taxaw seetlu bi li ñuy njëkk rek mooy problème Pape Alé Niang ñu ngi ciy wax boobu ba léegi mooy Pape Alé Niang nañ ko bàyyi mu ñibbi affaire politique la rek sonal Sénégalais yi fii woote kii wookee te en même temps Sonatel non surtout Orange li ñuy def nañ ko bàyyi ñuy bàyyi données personnelles yi ñuy génnee waaw dañuy bàyyi données personnelles jàmm ak gars yi ñuy topp di leen siiwul di leen di génnee seen i kii daal nañ ko bàyyi yooyu parce que loolu doxalul réew mi quoi waaw loolu mi si topp muy député yi waaw naa ci wax parce que député yi gis nañ ni tamit instant ñu ngi voté ay budget waaw c'est normal de parce que mais ministère yi tamit li ñu wax rek mooy xaalis budget boobu ñu leen di voté nañ koy def ca fañ leen ko lu tax ñu voté leen ko gis nañ ni ay genre député Guy Marius Sagna gis nañ leen ñi indi lu leer ñooñu moom askan bi lañ fi teewal dégg nañ ñi wax ñu leer ak ñeneen ñu mel ni ñoom waaw dégg nañ problème Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang waaw na leer kooku moom na leer nañ ko yóbbu ci yoon mu leer waaw di ñaan sénégalais am ndam alhamdulilah comme que Cheikh Ahmed Cissé jàpp nañ ko kooku doon wax dañuy séddale nangam ci biir jumaa yi comme que jàpp nañ ko waaw baax na nañ ko teg ci yoon jërë ngeen jëf mu nekkoon seen taxaw sell